Sam Mbaye bi nga génnee jamono addis yonent bi njëkk a yuuxu di la jooy saari alquran yëpp a yuuxu tamit topp ca di la jooy waxat bakaal fiqhu wa tawxidu wantaxaba wali tasawufi dam un laysa yanhasiru nee na ko yow Sëriñ Sam fiqhu l'islam jooy na la xam-xamub tawxid jooy na la ñoom ñaar bay yëkkat xam-xamub tasawuf jooy na la jooy yoo xam ne rongo ñoom yi dootul fer moom tasawuf bakkat alayka layaali yaab na ahmada mbay wa anhurullahi wal asfaru wa zuburu nee na ko yow doomu Cheikh Ahmadul Kabir Mbay guddi yi jooy na la guddi yi nga daan fanaanee xoola jooy na la dex yi ci àdduna bi mi ngi lay jooy téere yaa ngi lay jooy mbind yaa ngi lay jooy alayka xat bakatil ayaamu jumlataha wa ashurullahi wal awaamu yaa wazaru nee na ko fan yi nga doon dund ñu ngi lay jooy yaa ngi lay jooy at yaa ngi lay jooy yow wéerukaayu baatin boobu lisaaka ab kii alayka dëhra murtajiyan ridal ali fi bukaa'i fa huwa muqtadiru nee na yooyu yi la jooy kat moo waral bu ma la jooyee man wàcc naa nee na ko yooyu yi la jooy moo tax maa ngi lay jooy diirub jamono te jooy yi ma lay jooy maa ngi ciy yaakaar ngërëmal yàlla miy aji kawe yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan gi irja ilallahi mardiyan faqad samalat xayratukal kawna wabsir jaaka safaru nee na ko yow Sëñ Sam dellul ca yàlla ma nga jóge woon dellul yaa ngi fay fekk ngërëmal yàlla lu dul jeex nee na ko sa barke bi matale na mboolem adduna bi nee na bégal fajug aaju dikkal na la yow Sëriñ Sam ndax Sëñ Sam moom wàllu la sëñ Mountakha moo ni Sëñ Sam wàllu kaamil la sama baay nee na ma Sëñ Sam mos ne def conférence ni am na nit yi suñu borom yoo xamante ni nii bu ñu woon suñu borom mu taw fa mu ko waxee mu commencé taw xam nga ni loolu nit suñu borom a ko mën. man de daam sëy moomu nelaw nga xam ne moo daan kasetu Sëriñ Sam yi nettali na ne ma benn bis dem na Louga jaar ci kër gi ci jumaa ji ziyaare Sëriñ Sam nee na ba waxtu reer jotee bañ indi reer bi Sëñ Sam daf ne ko ah xanaa ma wettali la rek waaye man de ba ma bàyyee